Muxaddamatul Xidma mi nga xam ne ak bu jot ci liggéey bi ñuy liggéeyal lislaam di ko liggéeyal seen xarit ci déggu yàlla bi ñu jëree li ma ci cër bii kon man maay ci leen war a sant bu baax a baax di teg cant gi ci loxol sëriñ Aafiya mu wàcc ko ci ñaar ko ñëpp thème bi ñu war a waxtaane nag tey di ko sëriñ Cheikh la waxee dafay def bu am solo lool ci lislaam waaye am solo lool ci yoonu murid ndax borom bi subhanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama def ko mu nekk xalifaam ci kaw suuf walladi jaalakum xalaa'ifa fil ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajaat loolu waaye yëpp loolu ci maanaam la ca teg sunu borom subhanahu bi mu bindee def doomu aadama mu nekk xalifaam ci kaw suuf boo xam ne moom la tànn mu wutu ko ci mboolem lu bind ak ñu bind ci kaw lépp loo xam ne bi mënta ñàkk ci luy yëwénal seen diine ak seenu nekk ci kaw suuf doomu aadama ci boppam moo war a taxaw ci loolu am moo ci war a féete boppam waaye féete ci képp ku nekkat ci kaw suuf même ci ñi nga xam ne mooy mala yi nga xam ne dañ koy gunge ci kaw suuf waaye dañ defee loolu mu jël tiraanga bi ba sëkk jox ko bala xam ne karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina at-tayyibaat wa faddalnaahum alaa kathiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa mission boobu bi ko joxee dafa jël ay moyens matériels yu day sëkk jox ko